dañ kaa war a sànni ñu ne daganut yow si gëstu lan la la jox bi nisbati lu aju ci njàngum alquran jàngal ko ne waxoon nañ ni awalan njàngum alquran ci boppam mënut a doon bidaa amaana bu bidaa di am dafay aju ci yoo xam ne dafa lëkkaloog njàngum alquran jànge ko anam goo xam ni du woon anam gi nga xam ni moom moo taxoon sharia ci anam yu mu wàccewul loolu mën na doon bidaa waaye bidaa boo xam ni bidaa idaafiya lay doon boo demee ci Shaatibi mi ngi lay taqsimal al bidaa al xaqiqiya wal bidaa al idaafiya loo xam ne asl ba du bidaa waaye adaafu fiha ashyaa am na luñ ci dolli lu tax idaafa googu doon bidaa laysa aslul fi'li waaw comme ci misaal booy jàngee alquran ci naxam jël benn son wu musique ci misaal di ko jàngee alquran hadihi bidaa idaafiya wala jël alquran di ko jàng avec ay instruments hadihi aydan bidaa idaafiya wa shania fi l'islam bidaa yu ñu dolli la waaye lu ñaaw la it nag xel rafetlu amma mujarrad jàng alquran man dama yaakaar ni masala bi dëgg-dëgg werante waru ci woon a mën a am ndax li tax buñ demee ci baabu tawassul ilallahi ixtilaaf yi yu bare am na ci waaye ahlu sunna qaatibatan wasalafiyuuna xaasatan nee nañu am na ñetti façon tawassul yoo xam ne dagan na muttafaqun ala ibaxatiha benn bi mooy at tawassul ilallahi bi amalika yow yaa jëf-jëf ji mu wóor la ni danga ko def ngir yàlla nga ne yàlla maa ngi lay ñaan ngir sama jëf ji nga defal ma lii rabbana inna sami'na munaadiyan yunaadi lil imaani an aminu bi rabbikum fa amanna kon bokk rabbana faghfir lana ndax suñu gëm goo kon tawassalta ilallahi bi amalika ñett ñooñu duggoon ci xuntama ñooñu it kullu waahid minhum ku ne ci ñoom dafa tawassul ilallahi bi amalihi saalih ba yàlla indil leen faraj loolu dëppoo nañu ci ne tawassul bu dagan la tawassul ilallahi bi du'aa'i rajuli saalih nga gis nit koo xam ni yaakaar nga ni ku baax la ñëw ci moom ne ko ñaanal ma yàlla mu ñaanal la nit ñi dañ daan ñëw ci yonent bi daan ñëw ci saxaaba yi mu suta dañ ñuy ñëw ci nit ñu baax ñu naan leen ñaanal ma ñu ñaanal la salafiyuuna wa ahlu sunna ñëpp dëppoo nañu ni it boobu min at tawassuli al mashrua tawassul gu dagan la ñetteel bi mooy at tawassul ila allahi bi asmaihi wa sifaati nga tawassul ila allahi ci ay turam ak i melokaanam te ahlu sunna yëpp dëppoo nañu ne alquran kalaamullahi wa kalaamullahi sifatuhu fa limaada laa yajuusu ñu ne yàlla alquran bii ñu jàng ñu ngi lay ñaan ci barkey alquran bii nga jéggalal ñu suñu diw mi ahlu sunna bii duun istisna wu ma kenn ci ahlu sunna ñëpp dëppoo nañu ni alquran sifatun min sifatillahi problème bi am ci diggante al mu'tazila wa ahli sunna la ca gën a fes mooy masalatul kalaam lan moo tax ñu tuddee leen ahlul kalaam lan moo tax ñu tuddee ilmu tawxid ilmul kalaam ndax masalatu kalaamillahi ndax ahlu sunna qaatibatan dahabu ila anna allaha yatakallam sawaan kaanu min al athariyin aw salafiyin aw kaanu min al ashaira aw kaanu min al maturidiya ñoom ñëpp dëppoo nañu ni yàlla lahu kalaam wa kallama allahu Muusa takliman idan kalaamullahi sifatu wa yajuuzu lana an natawassala ila allahi bi sifaati bi ittifaaqi ahli sunna lu tax duñu ne yàlla jàng nañu alquran bi waaye alquran bi nga xam ni sa sifa la bi barakati haada alquran jéggalal ñu suñu néew bi defe naa loolu wartu woon a mën a am benn ixtilaaf bu ci am xel nangu na ko xel nangu na ko audu bi kalimatillahi tammaati te al istiaadatu bi gayrillahi la yajuz wa qad istaada annabi sallallahu alayhi wa sallam bi kalimatillahi di sàkku muslu ci kudul yàlla daganut inda ahli sunna waaye yonent bi mi ngi sàkku muslu ci yàlla waaye ci lan mi ngi sàkkoo muslu ci lan ci si kalimatullahi kon alquran kalimatullahi yajuzu tawassulu ila allahi bi sifaatihi wal quranu sifatuhu kon loolu defe naa dëgg xilaaf waru ci woon a am waaye ba tey xilaaf am na ci
boroom xam-xam yi ci wàllu xilaaf bi ci am laysa ci tawassul ga ci boppam waaye li am mooy ihdaau thawaab am toujours dégg-dégg bi toujours mooy des foofu bi nisbati li tawassul bu dee tawassul la ilallahi bi sifaatihi laa ara fihi ay xilaafi amul wal quran sifatuhu waaye fa ñuy waxe toujours mooy dañuy jaawale diggante boobu ak tawassul ilallahi bi sifatihi alladi huwa al quran ak ihdaau thawaabi qiraati al qurani ila al mayit gis nga ñaari différence yooyu ñëw foofu mooy tawasul ci yàlla ci melokaanam ak jël ci jàng ko ba pare tiyaabo bi maye ko ndax mën ngaa maye tuyaaba ja waaw ndax mën nga maye tuyaaba ja parce que ñoom am na ñoo xamante dañ ne kii tiyaabo bi moom mënoo ko may kon xilaaf bi foofa la waaw xilaaf bi foofa la amma jàng alquran nga tawassul ilallahi ci alquran boobu ngir mu jéggalal la sa way dew yiw yi loolu moom xilaaf man gisuma ko ci siixa boobu bi xurmatil quran bi barakatil quran jéggal ko loolu xilaaf amu ci gisuma ko ci bokk amma ihdaau thawaab xilaaf bi may waaj a wax ni ca loolu la aju lu mu ci wax borom xam-xam yi wuute nañu ci fekkee ni madhabu malik mutaqaddimul malikiya ña jiitu ca ñoom ak madhabu shafii ña ca jiitu bu yàgg ñoom nee nañu laa tasilu qiraat al qurani laa tasilu lil mayiti waaye bi charte ihdaa thawaab boo jàngalee alquran néew jariñu ko ci kaw boo ko mayee yool wa jàngal alquran ne lii yool bi kat maa ngi koy may sama néew bi du yegg ñoom ci siixa boobu pas tawassul ilallahi bil quran il faut ñu indi ñu ràññee ñaar yooyu bu fekkee ni madhab ahmad ibnu hanbal wa aktharul mutaqaddimin te mooy ñi jiitu jamono bu yàgg taabiuuna fa man baadahum la ëpp ci ñoom ak ahmad ibnu hanbal ñoom nee nañu tasilu njàng alquran nga ihdaa ko lil mayit may ko may yool ba dana yegg te lii nga xam ni al aktharul mutaqaddimuun ak madhabu ahmad ak abu xanifa loola ñu wax ne dana yegg mooy li nga xam ni rajjaxahu mutaaxirul malikiya wa shafiiya wa gayruhum moom la lëngal ñi mujj ci madhab malik buñ nee la ci mujj boo demee tabaqatul mutaaxirina min al malikiya mi ngi commencé ci ibnu abi zayd al qayrawaani te ibnu abi zayd mi ngi faatu 386 ñii ne nañ 87 ci gàddaay gi yàgg na kon yàgg na kon foofa la tabaqaam génération foofu la mutaaxiru nii tàmbalee kon mutaaxirul buñ nee la mutaaxirul malikiya mutaqaddimul malikiya la jiitu ibnu abi zayd lañ wax buñ nee mutaaxirul malikiya la ñëw ca ginnaaw ibnu abi zayd lañ wax kon mutaaxirul malikiya qaatibatan ak shaafiiya yi ak ñu dul ñoom nee nañu jàng alquran wa ihdaau thawaabil qiraa jàng alquran yéene ko néew dana ca jot ñoom loolu lañ wax kon dafa mel ni xilaaf ba amoon fil mutaqaddimin inxasara fil mutaaxirin ila shibhi ixtifaaq mel ni dañ ci dëppoo bu ñu delloo masalan ci an-Nawawi mi ngi wax ci lazkaar bi mu waxee ni ñu jàng ko pour nit ñi xam nas bi exact nee na waxtalafa al ulama fi wusuli thawaabi qiraati al quran nee na fal mashhuuru min madhabi mutaqaddimi shaafiiya wa jamaa annahu laa yasil wa dahaba ahmad wa jamaatun min al ulama wa jamaatun min ashaabi shafii ila annahu yasil Nawawi nee na boroom xam-xam yi wuute nañu ci jàng may yoolub alqur'an may ko néew nee na la fes ci ña jiitu ci